dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci AGT News xibaar yu bari la yéene kaay yittewoo ci altine tey ji ñaar fukki fan ak ñeent weeru février atum 2025 l'observateur mbiram yoon la xëyee xibaar ñu ne Racine Sy ak Amadou Sall ibnu Macky Sall ña ngay dox jëm ca parquet judiciaire financier yéene kaay bi ne homme d'affaires booba ak doomu njiitu réew mi woon ab réquisitoire procureur moo leen visé journal bi ne li ñu leen di toppee mooy complicité d'escroquerie maanaam danoo complot ñeneen tëgg wëndeel alalu réew mi ci lu toll ci 91 milliards yéene kaay bi ne blanchiment de capitaux it bokk na ca leen procureur bëgg a toppee l'observateur ne waaye li ñëpp yi laaj mooy lu tax fukki fan weeru mars bii ñu dëkkmal assemblée nationale di càmbar ab projet de loi boo xam ne mu nga jëm ci dooleel lëkkaloo gi ci wàllu yoon maanaam coopération judiciaire diggante Sénégal ak Maroc mbaadu Macky Sall ak njabootam la ñu bëgg a xool nu ñu leen di tegee loxo loola aw laaj wu samp la fii ak ñuy am tontu li l'observateur a ngay joxo ñi teekaaraluk Ousmane Sonko ci scandale yi fi amoon démb bokk na ci mbiram Petro-Tim mu soxal Aliou Sall rakku Macky Sall ak 94 milliards yi ñu doon tuumaal Mamour Diallo yéeni cabinet Mamadou Mamour Diallo mooma am na jugement définitif Aliou Sall nag dossier classé sans suite la woon journal bi ne yii ak yeneen nag bu ñu mayewul dana dab Diomaye ak Sonko mooma laas nañu ñooñi Farba Ngom vilipande ji nañu leen ca kanamu cour pénal international yéeni cabinet foofa la ñu daje woon ci njeextalu ay bés bi wane seenu naqar wane itam seenu engagement ci wetu Farba Ngom mi ñu jàpp ne dañu koo bëgg a toroxal dong teg ko ci kaw jaay doole direct news ne dossier Farba Ngom kay fi mu ne ca cour pénal international la teerijee ñu del si ci l'observateur mi nuy nettali mobilisation ba ay mbokki Farba Ngom ak yi ña koy jàppale defoon ca kanamu cour pénal international muy laa lii quotidien ni ci seen mobilisation booba ca kanamu cour pénal international lañu xamle ne ñaar fukki fan ak juróom-ñaar weeru février bi ñu dëkmal bu ñu inculpé Farba Ngom danañu taxaw janoog loola ñu jàppee injustice waaye nag nee nañu ñoom duñu toj duñu lakk léegi ko naan waxtu wooway farandoo Farba Ngom daje ca cour pénal international APR it ma ngay organiser wu ci Ndakaaru lépp ci jàppale Farba Ngom booba lépp journal yégalee ñu noona ne Moussa Bokar Thiam ak ñeneen ñey jàppal tànk Farba Ngom tey ji ci ngoon daanu dajek taskatu xibaar yi ana lu nu nar a wax yéene kaay bi ne ngoon lay leer yoor bi moom waxtu woowa di indi leeral ci mbir mi lëndëm kurus ñeel ñetti titre foncier di 15108 NGA 13503 NGA ak 8671 DG bu Sofico bi tax trésor public fay Tahirou Sarr 12 milliards 834 millions 375 mille francs yoo xam ne yéene kaay bi ne ameluñ ko fenn maanaam pay ga jaarut ci yoon waxtu woowa source aadinu yeggee leneen lu jaarut yoon yéene kaay bi ne bu weesoo ñeen fukki milliards ak juróom yi nu jëndee woon arme te mu amoon ci jamonoy Abdou Karim Sall ba mu nekkee ministre de l'environnement yéene kaay bi ne Abdou Karim Sall mooma doonte sax leer na ni Ousmane Sonko safoowu ko ba bugg koo sax gis ci photo waaye it am na leneen lu nu ko mën a joxoñee muy mbiram 185 hectares yi nu jox QVS yéene kaay bi ne ab bàyyi la bu soxal 185 hectares yoo xam ne ma nga ca forêt classée bu jas ñu jox ko QVS ci kilifteefu ministère de l'environnement booba yéene kaay bi ne Abdou Karim Sall mi ko jiite journal bi ne te ci rapport d'audit 2024 am Cour des comptes xamle na ni installation ferme agroforestière yooye ñu def ca domaine classé bu jas bu weesoo li mu jaarut yoon dafa mën a naxasal lool patrimoine forestier bi maanaam àllu Sénégal booba ci boppam lay yàq yéenekaay bi ne waaye QVS ma nga fa ne déjjini guy ba tey doonte sax bëri na ay dogal yu jóge ci wàllu justice yuy santaane nanu ko fa jële waaye yéenekaay bi ne ba tey bougé wut maître libération ne ma ni damay joxe sama ndawtal ci scandale yi journal booba yéegee ñu ab convention bu nu xaatim diggante état bu Sénégal ak IB Banque ca janvier 2022 yéenekaay bi ne ab dil la bu soxal téeméeri milliards ak juróom yu teg juróom fukki million ak ñaar loola yépp nag yéenekaay bi ne ma nga amee sous le sceau du secret maanaam ab secret la kenn du ko wax booba lépp dil libération ne mi ngi soxal njëndum matériel boo xam ne état bu Sénégal moo ko waroon a def ci convention maanaam déggoo bu nu xaatim gu amul na genn leeral yéenekaay bi ne waaye loola njëndum ngànnaay la soxaloon ci lu teguwut ci yoon maanaam illégalité totale ca la amee Cour des comptes journal bi ne xamle na ne nag matériel yooye ñu jënd maanaam ngànnaay yi kenn xamut fu nu ko yóbbu yéenekaay bi ne ab mbir la mu tey xel lool mu Mouhamadou Bonko ñu takk rip moom mi jiite groupe Ebomaf ak IB Banque ñu des ak rapportu Cour des comptes booba Abba Mbaye ca Vox Populi naan lu ama am solo la gouvernement bi waru koo bàyyi mu jàll moom Abba Mbaye nag nee na nanguwut benn yoon daanu ci catastrophisme ndax gëm na ne ba tey réewum Sénégal moom mi ngi taxaw ci lu dëgër leneen li rapport bi wane muy déficit budgétaire bor bu bari bi waaye itam agence yu bari yi ci réew mi quotidien ñu ca yeggee plan de redressement bu Nguura Fall Kan maanaam la mu jàpp ne
moo cay saafara moom mi fi jiite woon santif nekkoon fi it inspecteur général d'état bu Sénégal moom nërmeelooti na ci kanamu investisseurs yi l'indépendant ak yeneen yéenekaay yëgalee ñu noonu ne notu Sénégal wàccati na le peuple quotidien ne Moody's a wàccee notu Sénégal ba ci B3 boole ci nag perspective négative maanaam li ñuy séentu sax baaxul Walf Quotidien ne notu Sénégal booba wàccaat ci ñaareel bi yoon tax na nag experts yu bari amee njàqare ci koom-koomu réew mi ak surtout ni ñu nar a lebee waral le quotidien ne un pays Moody's par son état yéenekaay bi ne booba lépp notu Sénégal bu wàcc nag mi ngi am gannaaw bi gouvernement bi waxaatee ci yorin wu bon wi journal bi ne lii nag lii doon njeexital gi mooy Sénégal buy lebati ci ay taux d'intérêt yu kawe la koy def maanaam bor bi dana gën a diis dana gën a metti ci Sénégal léegi ko ne lépp gi kay tey la gën a taxarnaase ci Sénégal ak li ñuy wax yépp ci bor bi journal ba ne bor boobaa ngay wéy di màgg ndax ci atum 2024 yegg na ci 107% du PIB te mi ngi woon boori 100% ci atum 2023 yéenekaay bi ne maanaam 7% yokku na ci bor booba ci atum 2024 ñu des ak Les Échos mooma di ñu xibaar génn ci njeexitalu financement wu USAID yi ñu dakkal yéenekaay bi ne mooy programme sida bi woon ci hôpitaux yi arrêté nañu ko weer bu mujj bi nu amee liggéeykat ya fay nañ leen ko ba nuppi dàq leen SAES moom di jàngalekat yi ci université yéenekaay bi ne sumb nañu ab grève 72 heures li ko dalee tey ci altine ji waxtu wa point actu naan ni gouvernement bi moom sumb na dialogue direct ak waa MFDC yéenekaay bi ne premier ministre Ousmane Sonko sax xaatim na démb ca Guinée Bissau accord de paix ak waa MFDC mooma di woy fippuy Casamance yi xibaar bu nu leen foog l'informateur yeggee enquête moom di nu yeggee dialogue di waxtaan wu dal bi doxoon diggante président de la république Bassirou Diomaye Faye ak ñi ñu tuddee élu du centre yéenekaay bi ne bu dee ca assemblée nationale diggante premier ministre Ousmane Sonko ak député yi day tàng jër diggante président Bassirou Diomaye Faye ak ñi ñu fal ci gox-goxaat yi moom journal bi ne dal lay def Abdoulaye Wilane dellu si ci waxtaan woowu ñu sekkoon ak président Bassirou Diomaye Faye ne ambiance bu responsable la woon waaye itam ànd ak i teggin Bassirou Diagne ne li ñu tàmmoon a gis mooy bu président de la république demee ci biir réew mi day dajeeg ñi ñu fal te ñu ànd ak moom waaye moom Diomaye yéenekaay bi ne dakkal na loola ndax ñépp la dajeel waxtaan ak ñépp yor bi ne ca Kaolack it ba mu demee di jiite journée de l'élevage 2025 waxtaan na ak sàmmkat ya bu baax libération ne xamal na leen it yéene mooy gën a yokk kaaraange ci càmm gi ndax Bassirou Diomaye Faye nee na leen man mi juddoo ci àll bi xam naa dëgg-dëgg lan mooy seeni jafe-jafe bëgg saafara ci yooye la jafe-jafe nag Vox Populi ne moo tax moom président Bassirou Diomaye Faye mu sant premier ministre Ousmane Sonko mu tëgg concertation nationale sur le vol de bétail maanaam càccum jur gi nanu ko waxtaane wut cay saafara yoo xam ne mooy tax loola dañ fi point actu ne bu weesoo loola itam moom président Bassirou Diomaye Faye bëgg na digitalisation ci booba lépp secteur di élevage maanaam ñu dugal ci xarala yu bees yi ba mu méngoog jamono Idrissa Seck moom mbaadu daa bañ jamono raw ko point actu ne loola lay nurool ndax démb ay ñoñam ne woon nañu ca lancement wu mouvement sauver le Sénégal dana ca teew moom Idi yéenekaay bi ne waaye kenn gisu ko kenn déggu ko tax journal bi laaj ndax loola stratégie la wala idée bañ ku ko fàtte fii ñuy am tontu li la témoin nga ca monseigneur André Gueye archevêque de Dakar bu bees bi yéenekaay bi ne pasteur booba ngëm ak dialogue képp a ko ñor enquête yi dikk di nataal monseigneur André Gueye mi wuutu monseigneur Benjamin Ndiaye gannaaw ba mu tekkee ndombal tànkam ci njeextalu ay bés bi journal bi ne un clerc au service du dialogue interreligieux maanaam waxtaan ak déggoo diggante ñaari diine yi yéenekaay bi ne archevêque bu Ndakaaru bi loola lanu ko ràññee Walf Quotidien moom xëy sekk waxtaan wu yaatoog nday seen mi ràññeeku woon lool ci wàllu basket ma ngay wax la mu gën a réccu ci club locaux yi mu jëflanteel ñu jeexal ak boulanger yee artu ca laas naan bu gouvernement bi jëfut la mu waxoon njëgu mburu mi ci boppam la ñuy yokk ñun ñu taxaw foofa ñaanal leen kenn la jàmm dig daje ëllëg inshallah. AGT News. nga ni sa karaw dafay wow di ruus wala nga bëgg tàggoo ak leel cosmétique bio by Carine Nature indil na la crème 100% bio ñu defari ko ak ay produits yu naturel façon karaw bu nekk mën na ko utiliser yow mi ci bëgg nag wooteel gaaw ci 77 588 94 80 wala nga woote ci 76 776 85 96 ak Carine Nature daal problème mu karaw jeex na ci mim réew. AGT News.